gis ngeen ñu gis ñu bindu ñu nga xamne jottuñu seen kat ba légui ñun loolu ñu ciow ko dénoncer ko xarj suñu tanku tubay ñeneñu kay leen ñu waxtaan ci ñu ne duñ dem japp nañu loolu suñu responsabilité dañuy dem wax leen lañ ci naxari wax leen lañ ci bëggul wax leen la wara dañ parce que loolu moy suñu responsabilité man gëm na né li xew ci élection ñu passé yépp boycott biñu boycotté won comité de suivi ba ñu teurelon lu ci bari bari lool moko ni la politique de la chaise vide elle n'a jamais été payante nit buñ la woyé da ngay dem wax li nga nangul wax li nga nangul wax li nga d'accord wax li nga d'accord xol ba xam nan la nit ñi di doxale donc loolu moñu fa yëm maintenant fichier bi ñun xamu ñu luñ ci ëmb fichier bi la nañ 6,500,000 électeurs ah nañ ko auditer nañ ko jambar nañ ko saytu ñu ne pour ñu jambar ko nak nañu wut commission indépendante bu ko saytu commission bu nga xamne ñete nak ay jambar lañu ñu jambar fichier bi ba xam gaay defal ñu ci dara ba xam gaay def ñu ci dara ba xam gaay def ñu système bu nga xamne fu lu woté rek gani on sait jamais bureau informatique mom ñom ka laaj sal ñi ko xam ay programme lañu def rek ñu nga xamne doyna wax donc nañu ko jambar té commission bi ko jambar bu nek ñu nga xamné ay jambour lañ alors nan lañ wara organiser élection présidentielle yi ñu jëm ñom ñangay xalaat naan dañu wara yok question bi ndax 65 millions lañuy laaj tañ la dañ né comme ñom amna 65 millions bu dara ci ñom waye ñun ñi ko bëgg gënal lo 65 millions señ bi dang ko gaay ñun dañu ne dañu ko wañi parce que affaire expression plurielle nek affaire démocratie la nek nit ñi war ñu leena tan parce que dañu yoré ay copar dañu leena wara tan parce que dañu yoré xalaat yu jup dañu mëna liggéey kon ñu ne question bop ñu dañu bëgg ñu wañi waxu ñu waxe yokku de dañ ne dañu bëgg ñu wañi ensuite xam ngeen ne ku am question bi boko joxe ba paré témer bu nek fek amul ci juroom duñ la ko def 5% mais am bo bokké ci élection yi ñu sogg la rembourser ce 65 millions comme député rek il faut nga ben député pour ñu sogg la délo ce 15 millions bo amul député duñ la délo ce 15 millions ñu la nak nañu wañu tobo wala ñuy laaj 5% nañ laaj 2% wala 3% ku ci agé dañ ci waxtaan ay wax yi nak dañu wara parrainer candidat bi wax jojul lañuy bañ ñu ubbi ko manam bala di wone candidat 10,000 personnes dañu koy signal yu dëkk ci fukki département wala dëkk ci fukki département juróom dañu ne lool mom lañ bëggul mu jitt fa bu fa kenn wax pour que nit ki mëna bokk ci élection présidentielle té dañu wax itam né mandat bi nga xamné moy mandat bu jëk président Macky Sall mu juróom ñaari at yi nga xamné da forcé jot ci dañen juróom ñaari at yu forcé jot bu ñu wajj nañ ko ci wañalé ñu né amna benn déjà bu ko defé bu tolanté mu yam fa bu tolanté wuri tamit mu yam fa waye li ñuy bañ moy interprétation ba fi ñëwoon kérok ñu bayyi ba romb dem ci ñaa bu ñëkk bi kën bokku ci kon mu ngi soga tambali ba xam nanu ko leral ci biir constitution bi mu leer légui ba nga xamné natable ak wéranté ci am ñu né tamit opposition bi statut du chef de l'opposition mu ngi ci constitution bi boté nañ ko ci référendum bi ñu passé waye ba légui kenn du blogu ci ñu né nañ ci waxtaan ñu né tamit boté bi ñuy waté ñu naan raw gaal ñu né lolu baax exemple moy Dakar rek buñu jëlé juroom ñaari député lañu wara fal Dakar ñi raw né nañ 3000 li ñu rawé ñi ci top mutul 3000 voix manam mutul ñetti juñuy gatt 2000 nangam lañ leen rawé wayo légui nga rawé ni 2000 voix rek té kel nga né togn ñet juroom ñaari député yépp né ñom ñoy wax ci turu Dakar mais lolu démocratie mais juroom ñaari député bu ñu démé assemblée nationale di wax mënu ñoo wax ci turu wa Dakar yépp parce que amna ñu leen ëpp fuuf ñu nga xamné woté wuñ leen comme ñoo ko bu leen waxal ñu né modèle raw gaddu nañ ko tek ci souf def proportionnel bu ñewon tay 7 députés yi ñu am
proportionnel la ben bokk yakar man na jël ñet ñom khalifa sall man jël ñet benen bi ci top wa pds jël ko par exemple bu ñu xolé ci résultat yi ñu teud bi ñu passé waye man may raw gadu rek jël na lepp ñu né lolu du lolu du bu démocratie donc lolu nak yépp ñu né itam président de la république na wax comme ni abdou diouf waxe won ba ñu paré ci code feu keba may ya comme opposition bi ak nguur gi waxtaan nañu djubo nañu ba deunk dara man duma ci soppari ab virgule duma ci changer virgule nonu la ko yobé assemblée nationale du voté dañu bokku ci président rek wax lolu parce que buru lolu ndaje mé concertation du jël dara parce que ñom ñoy re sen majorité mécanique assemblée nationale man nañu d'accord ci dara ba teunk ko ñu déllu assemblée nationale ñu firi ko ñu né lolu na ci président de la république jël engagement ba ñu gëna sori leneen yi tamit moy suñu démé ba djubo wuñ ci ben poñ bu ñëk bu ñu djubo wuñ ci ben poñ rek président lay daal di wété ko ben bokk yaakar na arbitré dal né dal comme djubo wuñ ci ben poñ man li wa ben bokk yaakar lay def ñu né cette fois-ci bu féké né djubo wuñ ci ben poñ ba la président arbitré no won ni ko seppone ñep ñu tok kenn ku nek défendre ses arguments bal muy arbitré yoy yep nak légui motax ñu né dal ngir sey ci lool nañu tabax benn courant